waaw gis nga almisbaahu Fall waaw almisbaahu Fall alif lam mim sad ba alif ha fa alif lam royukaay la ci taalibe bi ma ñëw moom sama diggante ak moom ñëpp xam nañ barki Dembo Ndiaye y a une semaine daamaram joo xam ne daf ko bëggoon a jaay def ko ci liggéey bi ma ne ko jaru ko mu ñëw gaareel ma ko fële ma nga fa ñu muur daamar ja ñëwul may koo xam ni sama ku am oto ma jël maye oto jabar nga jël maye oto doom nga jël maye oto sët nga jël maye oto bëkk néeg nga jël maye bëgg ci na sax maye naa oto Ibbu Karaam yi maye naa oto yow sa oto mayewuma ko waaye ma nga maye oto yi jàmbur laa fi nekke waaw maye oto yi jàmbur laa fi nekke am na ñoo xam ne sax bu ñu amee oto dañ ma koy nëbbu ndax defe ne dama koy maye te li may xam damay nekk ci biir ba noppi di xam ci biti maa nga ñëw gaare fële te man génnuma bay gis oto bi fi gaare oh 2024 Sonko Diomaye 2025 Ahmad Ibn Ousmane man la ko tëdd ke naral loo xamante ni bi ku waajalul sa bopp di nga fuuy mbaa nga bew bu dee dooj moom bu dee dooj man ak aboog seex ak bu dee ñun dafa am ku nu doojal mbàkkeeg buso koo ci gis bu waajalul boppam faaw mu dooj ndax dooj gi du ñoom dafa am ku leen doojal sëñ Abdou Samad Cheikh Bass bari nañu waaye ku ci nekk nag say façon waaw dooj gi moom bokkule ñii dañuy temp ñii di waaxu ñii di ngiing ñii di naafil la fukki raak ak ñaar guddi gu jot loolu yëpp ci dooj la waaye dooj gu baax la dooj gi baaxul daal fekk ku la mag fopp toogu bi di benn nga ñëw ni ci faax te mu mag la fopp moom mu taxaw amul fu mu toog dooj yooyu mu façon dooj yooyu moo baaxul fuuy moom en général ki muy dal même boo yoree voix aiguë sax boo koy def grave doo ko tey fuuy voix aiguë mu leer ni la sa baat nii la mel nga wut beneen baat ma ñëw rek ma ñëw xam nga course bi ca kanam 2025 course bi taalif yi la ci laay poobaraatee kenn par kenn waawam ki ak leeram na nga ma ko baaxee ci zahir ak ci baatin ci turu albaqi deel ñu tooy ci itam di juróom-ñaari téeméer bu ci ne na nga ma ci jox ay téeméer bi baa bi hii may ma ci ñaari leer yu gëndu yu may leeralal ci biir ak ci biti naa seddu alifu billaahi buur bi yàlla kenn la nii la bëggee benn buy weññi fukk kenn la lam nga jiitu ci billaahi ak lam nga ca mujj boo ca tegee jiim dundub yonen bi ca ngay mujj haasa xiirug billaahi ab li ma may juróom boo ko màndaxee mu doon waxtuy julli juróom mii mu mina seytaani moom itam ñeenti fukk ay bagaasa ngi ci biir ndax li muy ñeenti fukk jërëjëfa teeti Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni dimaa u suhadaa u ahlu badrin barkeb sadda mooy seen deret fi cheikh yi alhamdulillah xam naa dañu lay wéetalee
amanta nii gëm naa ni nga may fegalee lu ñaaw lu yàq mbaa luy jur kersa mbaa luy lore kon jërëjëf Mbàkke damaa bëgg a gore yombal nga samay mbir kon sant la moo ma war defar sunuy xol ba nuy muñ tar-tar aw ma kenn ku dul yow ci yow laay wutee njariñ bu tey ak ëllëg na nga ma ci jox sañ-sañ lebu ma damay ñaan ki am te du jeexal te yow ci mbiram soo bëggee mu lay defal na mu def yàlla may buur ak na mu def yeneenam ak na mu def alxuraan looloo dolli mayam fa mu jaar yàlla daa amul kenn ku fa mës a jaar moo teral alxuraan ak li muy bari bari saar annama 1855 lañ wax ni moom la feeñ ca Mbàkke fa mu feeñee jàppal ni Jibril ñëw na foofa na mu def woon Makka def la mu def foofa yóbbu woon ay teraanga ak i may njool Makka yaayam bég na ba daratul ay jooy asgor day def lu mu mën ci buñ ko teralee man ni nga ma teralee mënuma koo jëlale laa ilaha illallah yaa na ko xamal muhammad rasulullahi yaa na ko jàngal kon Mbàkke kenn dalaa fekkul ci li nga ñu mënal te kenn kuy def saa su ne te ñuy tooñ nga ñuy baal way yi maa ngi ko jëlee ci say wax ci yonent bi bis ba mu juddoo ci altine te mooy ngën gi yonent na am xam-xam yooyu ku dul man du ko am ma lay way te di lay kañ nga may may gu am yaa may man sab jaam naa yem képp ku nu ma sa may doonoo kuy tollale kuy may ci la may ni la yàlla def tey moom la lay def ëllëg teraangay aljana la lay teeroo ca ëllëg barke bi yàlla bi te saaroo ci fu mu mun a doon ba yàlla xëy jëppal kun fay pool jàmbaari yonent bi Ababacar ak ña ca des ku nekk lakk sa ngërëm bu lay ziyaare kenn du des xaji Makka wax nga ceeg moom xaj bi xal bi taqbal te nangu na ko daal di koy jotal nabi xasa xiiru barkeem bi mu la baaxee ñëw na fii rek Mbàkke li ñu ciy defal na doon fële ak fii bi barakati Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul tabarakallah général asxaabi la wax ni ñoo di ay laboratoire roobari ak mis yi ñooy infirmière mat sadda maskawe ñoo di fikiram maskado maskade ñoo di hôpital xaraf bu nekk ci alxuraan moo di boîte garabal di comprimé di seringue buy jëm yaramam nee na garabu docteur yii du leer yaramam waaye du nit daf koo nuru lii ñun mën a ko xam kenn du ko toppandoo nag ba ci waa kër danoo sax baa ñu naan ñoom ñëpp a ci yem ak di woo ko pikiiru di naan comprimé ku ci nekk ci njabootam da nga koy defal jëmm teewul ñu doon lan doon boo leen di ko gërëm ci saa sene mu leen di aar ndax daf leen di tabarakallah Mbàkke Buso Faal ak Njaay sant yëpp a ci yem yëpp a maase da ko sant boo leen di ko gërëm kenn du si yem ndax mu bëgg tabarakallah baax na nekk leen fi yàccaaral ñu leen di romb rek bu kenn xaar kenn ku xam loo wax waxal bu kenn xaar kenn bu kenn xaar kenn ñoom ñëpp bañu mokkal ñu nekk ci kaamil bi ci ay saar ak azaf misxu rubo sumul am nañu njëriñ ci fépp sakara azza wa jalla ibnu abdallahi ñu ànd sant Serigne Bamba ibnu abiballahi kun fayakul nanu ko jox ne ko yaa ko yoyoo te bu yomal qiyaamee Mbàkke yi luñ fay wuyoon ramas nga Mbàkke mboolem la gaañe dul xëccoo njëggo moo soroon te ñoom te doonoo kuy xëccoo rufoo Xaadim Rasul ak Iblis sa jéewal Jibril doon arbitré Bamba daan sooga daal sabbul bukki joxoon na ñëpp weje jeji jërëjeen jëf jërëjeen jëf jërëjeen jëf wecce naa leen ku tedd ki nangu leen ko ngalawa yàgg naa leen a wax ni ku tedd ki dafay jaay Ceerno rakk la woon na xam waaye Bamba da ko jaay waaye jëgg Ceerno la
ne jërëjëf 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 yéene ji ni mu toll xajul ci làmmeñ yi ni yaat yi yéene kenn ku ci nekk la nga yéene xajul ci saw làmmeñ waaye billaahi di ngeen xam ne ku tedd ki moo am pay ma ñëw gis nga moom lu ko ay defal mu fay la